aya bëgg na ñëpp ci a ñëpp jox leen seen cër ak seen waccu way mondo ancé ci a na ñëpp ñëw nak tay ci ben information mbeur bi nga xamne moy Ablaye Ngom ñu gën ko xam ci touru Sibokama dëkk jaxaw écrit Dalifor mom la licence am réré fi nga xamne moy ñojor légi nak day ñaan yalla képp ko xamné gis nga ko mon nga woté ci numéro bi 77 499 56 80 499-56-80 muy Sibokama écrit Dalifor mais licence ba nak Ablaye Ngom lañ bind ci licence ba kon ñoo ngi ñaan ñëpp képp go xamné gis nga licence bi mën nga woté ci numéro bobu war nga duggal ko ci groupe yi nga xamné comme presque yedi info yépp ci groupe yi lañuy koy duggal soko duggalé rek mën na am gaay gis ko fofu contacter numéro bobu muy Sibokama wala nga ne Ablaye Ngom mais Sibokama lañ ko mëna ragné bi Sénégal muy mbeur dëkk jaxaw écrit Dalifor numéro bi 77 499 56 80 ak jarangeen.